Waaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dalal na ca Diamniadio kon ku jëg politique bi société civile bi ñi bokk ci réew mi moom kilifa diine yi ñu bari dal waaw ngir ñu waxtaane waat yoon ngir xool nuñ koy tegee ci yoon moom yoon waaw ngir sénégalais yëpp xam ne yoon tëddee na ndey ji seex njaaxaanaay waaye nag am na ñu ci ne dal ne waa lu tax invité wuñ maître Clédor Ly lu tax Ousmane Sonko ñëwul lu tax Bougane Gueye Dany ñëwul lu tax Khalifa Sall ñëwul lu tax nangam am na ñeneen ñu naan lu tax Clédor ne fa kii lan moo tax mu ne fa c'est compliqué li am ba des mooy ceeb yokku na waaw fukki dërëm importateurs yi ñoo ne dañoo ragal ndax dañoo dégg ci premier ministre Ousmane Sonko mu ne dafa nar a wàññi ceeb bi te xamuñ comme fan la jëm moo tax ñu ne nañ néggandiku ab diir ñoom importateurs yi. Union européenne moom nee nañ dinañ teg sanction Sénégal ndax jën wi ñu leen doon jox ñu ko doon yóbbu ci seeni gox ñun dañ cee teg loxo ab diir ah itti na de benn taximan la ñu jàpp mu doon trafiqué drogue foofa ca Grand Dakar jàpp moom doomi Mansour Faye ji 20 millions ak benn la yoroon ci otoom ndeke dem ba tolloo Kébémer yaari policier arrêté ko fab ci moom 300 000 francs 300 000 yooyu ñu fab nag ñu ngi ko duppee guerre corruption police nee na teg nañu ñooñu conseil de discipline aux arrêts pour le moment xool fan la ñuy mujjee ak ñoom waaw Espagne nangul na Palestine nekkuk réewam waaye France lankal na ko ndaw si daa ñaan baat borom këram waa ji bàyyi ba guddi mu fob gegenaayu xoj ko mel ne ku koy bëgg a rey kii moo bonne journée